Saa Wolof moom la ñu war a seqal waxtaan wi waaye dalal fii itam ki nga xamante ni moo di El Hadj Guèye bokk ci li nga xamante ni moo di député yu Pastef bawoo itam ca département bu Koungheul El Hadj Guèye maa ngi lay nuyu di la dalal ci jotaay bi. voilà delluwaat di wax ne ñu ngi leen di nuyu. di la nuyu bu baax di nuyu Sénégalais ñuy suivre yëpp. Sénégalais yi ne ci biir réew mi comme yi ne ci bitim réew. di am mbégte lool teewaat fi tey. di am mbégte également. amal jotaay bi ak Saa Wolof. nga xamante ni su ma juumut août 2022. wala septembre 2022 lañ daje woon fii ci benn émission. jamono ji xawoon lëndëm. waaye nag sant yàlla voilà. donc am mbégte lool teew fi tey. hélas fi ñu koy dooree en tant que député coow li nga xamante ni fan yi daanaka ñu bëree bëri ñu ngi ciy wax muy voiture yi nga xamante ni El Malick Ndiaye annoncé na ko wala bëgg tam am na yéene wutal leen ko yéen député yi d' abord lan moo ci dëgg ak lan moo ci nekkul dëgg parce que dégg nañ 50 millions ak yeneen coow yu ci am. waaw ak coow liñ ci def yow it. ndax dama koy suivre dama lay suivre quoi. bon li mu cee wax. dina bëri du bëri. waaye damay njëkkee ci li nga xamante ni. moom la Sénégalais yi ñenn ñi. njort. kene moo ci am. mooy maanaam ci jamono joo xam ne mbir mi wala boog Sénégal. finance publique am dafa xaw a doy waar. ñu jàpp ne dañoo jënd ay oto yu toll ci 50 millions. ci ñenn ñi jàpp ne peut-être loolu bu amee day la ñu wax Sénégalais yi nag réew mi dafa dëgër. amaana dëgërul noonu. ma indi ci benn leeral bu ndaw. donc bu ci njëkk mooy El Hadj Malick Ndiaye. bi mu ñëwee assemblée nationale ñun ñëpp gis nañ ne. taxawaayu député soppeeku na. taxawaayu assemblée nationale soppeeku na. tant ci innovation. tant ci création. waaye tant ci démarche ci doxalin. ak ci gën a jege askanam. ndax tey ci bureau assemblée nationale 14 commissions permanentes yëpp. nga xam ne benn bi man maa ko jiite mooy lu yor njàng ak njàngale mi ak jeunesse sport ak loisir. ña bokk ci commission bi da yenn luñ fanaan luñ saa su ne ñu ngi ci terrain bi. di waxtaan di xool di jëli ay proposition di xool nan la ñuy fexe ba taxawaay bi nga xamante ni ministères yi nga xam ne ñoom lañ ko seq taxawaay ba Sénégalais bëgg ci ñoom di xaar ci ñoom. ñun ñu mën a am ay proposition yu ci xam danañ ko ci def yu leen di dooleel waaye également danañ mën a am taxawaayu saytu boo xam ne. askan wi la leen ciy métti wala la nga xamante ni moo ci seen njàqare. ñu taxaw ci taxaw boo xam ne ka ci war a indi saafara dana ci indi saafara. te ni ñu koy defee ci commission boobu ne la ko yeneen commission yi defee. mu nekk dynamique bu bees boo xam ne bu njëkkoon buñ ne assemblée nationale mu ngi dox rek. dafa fekk plénière am. mais tey. plénière même bu amut boo demee assemblée nationale da ngay gis nit ñi dugg ko génn. di liggéey di dox ba ña fa nekk sax di liggéey les fonctionnaires ñoo njëkk remarqué ne. assemblée bi kat taxawaay bu mu am musul am. donc day baax bu ñu ñëwee ci coow. ñu boole ci coow loolu. day baax également ñu gis effort yi mu def yu jëm ci yaxanal dépense. yu jëm ci gën a ñoŋal finance yi. tey bu njëkkoon bu ñu amee bu député yi amee commission technique rawatina lu jëm ci ay affaire loi de finance initiale. mais bu njëkkoon bu ñu génnee député bu ne bu ñu lay jox sa indemnité de session boobu. dañ la koy joxee ca nu la neexee. mais ren mu ne noonu loolu du am bi mu ñëwee defagu sax 1 mois. mu ne du ma jël ay indemnité de session di ko jox ñoo xam ne liggéeyuñu. kon balaa may joxe koo xam ne ñëw na toog damay jëm liste de présence yëpp saytu jour yi nga tardé. ku ci tardé jour du am te am na député yoo xam ne nii session bi la muy gudd mosuñ teg seen tànk. te laaluñu ñaar dërëm joxul leen. kon bu dee yaxanal la. ak saytu ga ñu am ci diggante ak maandu ga ñu am ci diggante ga war a am ci moom ak koom-koom boo xam ne réew mi ko moom am na. léegi nga ñëw ci mbir ci laaj ci question bi nga posé. mooy oto yi. personnellement man xaw ma oto ñaata la jar. ok su ma waxee sama diggante yàlla. ci presse bi wala ci nit ñi lay dégg ñu ne oto yu 50 millions la. ok ndax oto boo gisagut. gisoo montage financier bi. gisoo appel d'offre bi gisagoo yu yëpp mënoo taxaw ne oto bi lii la jar man de gisuma ko. ok te xaw ma ko. te bokkuma ci bureau assemblée ci conférence des présidents laa bokk. ok kon mënuma certifier na 50 millions la wala déet. mais nañ ñëw ci esprit bi. ba pare. esprit bi mooy lan mooy que. dafa am ñun lan lu ñu fekk. lu ñu fekk lan la mooy que député bi de chaque fin du mois
moom bu ñu ko joxe indemnité ba pare mensuel danañ yëkkati lu tolloog 900 000 jox mooy frais de transport am. amaana dégg naa ñu naan bañ ko fi indee ke ko fa indi da doon xeex ñii équilibre dafa bañoon opposition am oto wala déet. mais nañu nangu ne c'est un fait qu'on a trouvé sur place. doxalin bu ñu fekk la muy benn El Hadj Malick gis ne man kat su ma perpétré loolu amaana député bi ñu koy jox moom du ci wuti oto. wala oto ba mu cee wut du ko mën a permettre ci juróomi at yi nga xam ne mu la am ci mandat oto boobu am qualité baax goo xam dina ko mën a permettre mu am ci oto te généralement ñi ngi koy jox député ñu koy jox de pour ñu am ci oto faw ñu dem ci banque ba def ci prêt te bu ñu demee ci banque bi def ci prêt pour mën a am oto ba ñuy jënd souvent du nekk oto boo xam ne ni bu baax la te ba rappelé nag bu fekkee dafa joxe 900 000 par weer boo xoolee ci juróom-ñaari at yi mu ngi toll ci 54 millions. mais est-ce que 900 000 bi dafa bokk ci waru gar yi. daf cee bokk ndax indemnité de transport bi da cee bokk ci waru gar yi la bokk. 900 000 indemnité de transport ak député. est-ce que le fait que Macky Sall la ko fi bàyyi rek c'est normal dafa war a doon lu continuer. bu ko fi Macky Sall bàyyee par décret kay mais day continuer par décret ba beneen décret di ko faxase mais bu fekkee ne arrêté aussi moo ko fa def moo ko institué tamit beneen arrêté ko institué moo koy faxas mais lu la yàlla ci budget ba ci nekkoon donc mu gis ne boo jëlee 54 millions nga jox ko député bi ci juróomi at yi weer bu ne nga ci juróomi at yi weer bu ne nga jox ko 900 000 loolu bu jeexee état du ci am patrimoine mu ne man bu fekkente ne dama jël daf sama montage financier jënd oto jox ko député bi oto boobu assemblée moo ko moom Sénégal moo ko moom su juróomi at yi dese jeexee mais day delluwaat ci état day delluwaat ci institution bi c'est-à-dire que ñu bëri dañuy réeree débat bi que ne du oto député mais oto bu ñu mettre à la disposition du parlementaire la pendant son mandat bu jeexee day dem mu bàyyi ko fa seeti leneen muy benn ñaar ñu ne d'accord on a demandé aux gens de serrer leur ceinture c'est vrai ñun ñëpp ñoo taxaw ne dañoo fekk ci réew mi bor boo xam ne jéggi na dayoo. état en ruine. un état économiquement en ruine. oui ñu ne kat il faut ñu yaxanal. yenn ci ay dépenses yoo xam ne ni état mu ngi koy def te lépp lu ñuy dem bay def rek day fekk loo xam ne lu mënul ñàkk la. gën a orienté priorité yi ci gën a ñoŋal dundu Sénégal yi te ci loolu la ñu nekk. Saalum nga dëkk Saalum laa dëkk. lañ daan jëndee tonu engrais ak ren. minimum wàññeeku lañ fekkoon tonu engrais régime bi fi nekkoon di ko jaayee ak ñun ñu koy jaayee ren ji minimum 30 000 francs tege ko ñu. diggante daaw ak ren baykat bu demoon ci seko bi jëndee kilo gerte 210 francs 230 francs la ko doon jëndee daaw ren boo demee mu ngi ko jëndee 210 francs bu ñu commencé ak jàmm. kon la ñu waxoon dañuy orienté ñun suñuy force ci population bi ña nga ca. maintenant kii mu def montage financier am. oto bi fay ko ci benn at pour muy leer. ñu bëree ñoo jàpp ne tey day dem rek ci benn at mu fay njëgu oto yi déedéet. gën gaa néew ci ñetti at la ko étaler pour mën ko fay. mais nag boo lebee bor kay bu fekkee ne yow amoo jàpp nga ne tey mënul nekk mais jàpp nga ne yow kat ci ñetti at yi budget bi ñu lay jox mën nga ci yaxanal loo xam ne nii ci ñetti at mën nga cee fay boru ba député bu ñu mën a am oto te oto ba muy am. oto institution bi lay nekk. où est le mal dans ça. ok lan moo ci où est le mal dans ça te yow taxawoon nañ la yokkal sa budget. taxul benn yoon na budget bi nañ ñu ko yokkal. budget assemblée ba mu ci fekk ñu programme ko même budget bi lañ continué waat. ok kon nag li xamoon nu ñu koy waxeeti kon bu ñu bëgg di am di yëkkati yenn débat yoo xam ne nii gëstuwuñ ca fond ba parce que man yi ma ciy dégg parfois dama naan ñii en réalité fan la ñuy jëlee yenn information yi. que ne 160 voitures 160 députés 160 chauffeurs mais attendons ban député la état jëlal chauffeur am di ko fay ci 160 députés yi loolu amul musul am c'est-à-dire que ñii am droit au chauffeur. ak ñii amul droit au chauffeur c'est clairement défini donc du 165 députés yëpp la ñu jël dañuy jox kenn ku ne caabi otom kenn ku ne chauffeur am donc il y a beaucoup de choses yoo xam ne nit ñi dañ ko cee wax. te dara taxawu ci. ok ma gisaat keneen ko bind benn lettre ouverte. mu ne ko xaalisu oto yooyu nañ ko jël ñu lay ñaan élément ngi def koy ambulance mais l'institution parlementaire loolu du responsabilité loolu bokkul ci ay fonctions état ni muy doxee kenn ku ne am na ay fonctions am na ay rôle am na ay responsabilités. moom bu ko neexee ci budget de fonctionnement bu ko neexee. ci salaire am mais nag lépp ci genn gafaka la muy gafaka ak réew mi. déedéet maanaam gafaka ak réew mi dafa am
mucc yoon ñu dem assemblée ci gafag ak Sénégalais yi lay jógee. ba dama xaaral ma wax la. oui bu ñu jaxase askan wi. oui nañu wax les choses telles quelles assemblée ñoo war a jënd ay ambulance. xaaral ma wax la rek mais jàpp nañ ne ña fay teew war nañ mën a participer ci liy tax ñu mën a jënd ambulance. ci ñoom responsable ci ñoom ñu bàyyi xel ci ñuy jënd ambulance ñuy jënd bu ñu jaxase xel yi. nañ leeral mbir mi. oui assemblée nationale ñetti fonction la am. benn bi mooy fonction voter ay loi benn bi mooy fonction de représentation. beneen bi mooy fonction de contrôle de l'action gouvernementale. ci benn fonction bi mooy fonction contrôle de l'action gouvernementale indi na ko ci moom mooy voter ay budget moom voter na budget ministère ba nga xam ne tey moo yor wàllu wér-gu-yaram la jëm ca ña fay liggéey seen prise en charge seen traitement seen fonctionnement yi la jëm ca tabax ya la jëm ca logistique ba loolu assemblée nationale lam ca war a def na ko pour voter ko assemblée nationale ñu voter ko budget de fonctionnement moo wax baax budget de fonctionnement de l'institution na ko yow lii mooy sa fonctionnement la jëm ci ay salaire am la jëm ci ay prise en charge am la jëm ci lay doxal institution ba mu yor ko nee na man déw mën a état na ma dollil mais la ma waa réew mi nattal ci sama fonctionnement man ci loolu lay jël ñoŋal ci du ci ay outils de travail ay moyens de travail yoo xam ne parlementaire bi kat la ñuy xaar ci moom dina ko def mais ma ne mënuñu on ne peut pas vouloir le beurre et l'argent du beurre ñun mënuñ taxaw ne assemblée nationale yi daaw ñu sentir député yi daawul leen yëg daawul leen gis bu leen gisee ñu liggéey plénière la du loolu lañ doon wax que est-ce que suñu assemblée nationale amal nañu njëriñ mais nga dem ba njiit ñëpp ngeen nangu ne assemblée nationale bii kat bokkut ak ya fa nekkoon mu ngi liggéey ka yàlla def mu jiite ko taxaw ne man kat ay conditions yi ma fi fekk permettre député bi mu def liggéeyam na mu ko war a defee kon dama leen di dimbale ci loo xam ne man sama budget de fonctionnement la wuti ma ko feneen nag mais lu ñu mën a tal na ma doxal ko la ci loolu lay jël man delloo leen def ko ci ñoom pour ñu mën a am jumtuwaay ñu mën a liggéey seen liggéey mën na ci correct mais où est le mal dans ça war a yegg ci auto 50 millions honorable dama ne bu fekkee ne auto 50 millions la mu koy fay ci n année ci n année loolu kenn mënu ko jël di ko teg ci parce que dafa am loolu li ñuy indi mooy est-ce que jekk na yell na réew mi fi mu toll nga war auto 50 millions dem ci dëkk boo xamante ni jafe-jafe yu bari ñu ngi fa loolu yow yaa ko wax xam man dama lay suivre xam nga tey mais toogoo ki mu doon suivre man toog naa Sénégal dafa may laaj la lay laaj defal naa ngi Dramé dama ne mën na war oto 50 millions wala sax 60 millions wala 70 millions dem seeti ki nga xam ne moom da koo fal yebal ko moom mu bàyyi ay yiteem bàyyi lam daan def pour teewal ko moom man xam nga bu baax j'étais enseignant je suis enseignant de formation doon jàngale li ma ñëw fii fi ma nekk nii waa askanu Koungheul ñoo ma votel na ma demal ñu yónni la ci pencum ndaw réew ma kon man bu fekkente ne am naa dama war a am jumtuwaay yi may permettre mooy liggéey ak ci lu mu mënta nekk man liggéey bi ñu ma sas naa ko def correctement dafa am ko waxal démb bëkki démb mu wax lu am solo nee na li nit ñi jàppee luxe ak confort du luxe du confort ci ñoom mais jumtuwaay ñu leen mën a permettre ñu liggéey la. et pourtant même yow xam nga fi ñu dëkk. même avion présidentiel bi Macky Sall jëndoon à l'époque ñu bëri doon ci coow pourtant outil de travail la woon. pourtant bi muy dem daf ko bàyyil Diomaye. xam nga. même discours est-ce que du moo nekk di répété wu. non c'est pas le même discours ce n'est pas les mêmes orientations. ok ce n'est pas les mêmes objectifs. ok li am ba des mooy dafa am benn groupe boo xam ne bëgguñoo comprendre la réalité. bëgguñoo xam li xew ak li am ak fu ñu ko teg jël explication yu président assemblée nationale joxe keroog bi mu ciy wax yépp jël teg ci suuf wala sax bañ ko wax mu jëm ci kaw bu njëkkoon nañuy wax mooy lu ñu defee oto dem nañ ba ne est-ce que war nañoo am ay salaire léegi nag nit ñi convaincre lañ ci loolu ñu ne léegi lu tax far oto bi di jar 50 millions. ok te amaguñ ci lu leen leer kenn mën a taxaw ne oto bi 50 millions lay jar ku ci am lu ko leer mais nañu bàyyiwante xel. nañu bàyyiwante xel ñi doon xeex démb. que ne réew mi dafa war a soppeeku
la ñu gëmoon bay xeex ci loolu la ñu gëm ci loolu la ñu doxal. te lépp lu ñu mën a def pour réew mi soppeeku ci lañ di xëy ci lañ di gont. kon bu ñu bëgg jàpp ne am na ñaari sénégalais koo xam ne moom lam daan xeex tey ñëw na toog foo xam ne gëmatu ko néewtu ci loolu wala moom kat mu ngi bëgg nguuru fàtte ñenn ñi loolu amut. ça n'existe pas. gis nga tey kañ la wax doon neex mu ne El Malick ne non man mënu ma liggéey ci condition yi donc nañ ma yokk son budget mu wóor na la ñuy yokk ci budget bi dañuy demaat ci gafaka réew ma jëlaat la waroon dem ci beneen domaine jox ko moom fa la débat bi doon posé wu. waaye nee na man bu leen ma yokkal dara man li ngeen ma votel ma fekk ko fi man loolu lay jël jëfandikoo ci fexe ba député yi mën a ne ci condition di permettre ñu mën a liggéey mais on applaudit. Et puis à l'heure du bilan ci liñ di xam est-ce que tey député bu ñu jox ci yow li nga wax oto bu 50 millions est-ce que moom taxawaay bu ma wax population am na ko wala amu ko est-ce que moom daana wàcc sur le terrain wala da ko def ay mbiram di ci noos dama ko dikk fa la mbir mi war a nekk. mais warugul nekk ci tey ndax lii la war a doon wala lee la war a doon parce que bu dee 50 millions la ñuy wax que ne contexte bi moo tax mais oto bi fayu ko ci 1 an fayu ko ci 2 ans. xanaa nag yow sax yàqee li boo doon leb ordinateur bii nii bu doon jar 10 000 boo demee duñu la ko lebee 10 000 boo ko doon leb bu ko fay ci 2 ans doo fay 10 000 duñu la ko lebee 10 000 xam nga loolu ma xam loolu kon bu ñu pressé dans le désert. déedéet y a beaucoup de choses yoo xam ne nit ñi ñu ngi koy wax ci débat bi ça ne colle pas et ça ne tient pas. da ngay xool évolution débat bi ba njëkkoon avant bu ñu posé débat bu njëkk dañ ne est-ce que député war na am oto ñu convaincre ne war na am oto ñu ne sax est-ce que war na am indemnité ñu convaincre leen ci loolu ñu ne waa léegi sax ndax oto ba mu war na toll ci 50 millions. lan ngeen bëgg bu fekkee ne dafa dem mu dem jënd benn oto am na ko ma ko wax ci benn vocal mu ne non oto bu 10 millions sax baax na mais d'accord oto bu 10 millions baax na parce que gënuñ ñu daw oto bu 10 millions te ñun ban personnellement balaa même véhicule de fonction en tant que président de commission oto bu ma yoroon jëndee ma ko soxla ma 10 millions te maa ngi ko doon dawal dem fi ma bëgg dem mais en réalité ce n'est pas ça. Ce n'est pas ça booy xool ñi wax le fond de leur pensée wala le fond de la question agitée. honorable Saa Wolof discours boobu wala boog itam bruit boobu nga xamante ni fan yii yëpp ñu ngi ciy wax ban gis-gis nga ci am. waaw xam naa damay jaajëfal sama nawle ICG bi. ñu koy wax Pape Cheikh Sow. mais ça rebelle bi. ça ni mu bàyyeekoo nii tamit ça lan mooy kii bi da ngaa lekk lu bëri wala lan la. waaw bàyyil ma yeggale. xam nga déglu naa honorable député. oui. Pape Cheikh Sow daf ne. on nous répète sans cesse que on aime les détails. mu ngi yàgg naa koo wax. celui qui ne sait pas gérer les petites choses ne saurait jamais gérer les grands. chaque jour je me rends un peu plus compte que ceux qui comprenaient le mieux le combat d'Ousmane Sonko ce sont les gens de IGG. doo man ma bokk ci. xam nga honorable yéen xam nga ci ni mu tontoo sànq sax ma ne maanaam jël ñu ñoo waxoon li wala nangam déedéet dama bëgg mu séparer l'exécutif ak législatif maanaam bi nga xam ne moom fa lay nekk. oui su Guy Marius Sagna sañee mën a interpeller ministre de l'éducation. oui man damay tàcc fukki yoxo ak juróom. ndax loolu moom la ñu jaay askan wi. dama gis Ousmane Fanyele bi muy wax ci primature bi mu ñëwee fekk fa ay oto. ñu ne ko jëndaatal mu ne nañu réparé yee. wax ne mbir mi da ngay dem sax ba dañ naan lay yàq la wala nag du yàq. wax sax li ci lislaam wax li ci suñ borom wax. ak li demee noonu. xam nga bu ma fa jógee. delluwaat démb. El Malick fu mu doon waxee. que jouissance bi nga xam ne moom la waa APR amee ci nguur. bay wax ne kii jiite dafa war a yor jukkooy sondeel. non l'inverse. mu ne ñee nag dañoo jàppe askan wi ay sondeel ñoom ñoo leen war a leeral. daal di ne alors que dirigeant dëgg mooy dafay yor jukkooy sondeel moom dafay sax tàkk. di lakk boppam pour leeral nit ñi. noonu la war a demee mais sax yegguñ foofu. xam nga honorable fi ma njëkk a ñàkk ànd ci li mu wax. nee na yëgul. xamul ci commission yi ni mu ubbee loolu la wax bu ma jumul ciy waxam. kañ lay nangam oto yenn la ak nangam. loolu rek déjà problème la. Ousmane Sonko benn député la woon biir assemblée nationale. cundum mel ni ñebbe ci cin. lëjal leen 8. xam ndax ñu ngi leen di verser impôt wala déet. chaque centime compte. ba méngale ko ak enseignant yi.
xam nga li neex ci Pastef mooy jamono bi ñu toll tey boo déggee ñi gën a mën a ŋàññi mbir yi di wax sax mooy ñi fare ñunu nee na. moo tax fii bi ñuy wax Sonko Pastef 50 ans mu ne waaw mais boobu moo am solo mu ne faaw Pastef di critiquer Pastef lii ñu ne waa réew mi yëpp ñun ñoo ci taxaw. Pastef mooy opposé boppam. non dëggantaan. ok mais loolu moo nekk di xew chaque fois. ok te loolu yokkute la. parce que loolu day tax kenn ku nekk ndegam yow ñun bàyyeewuñ la pour opposition bi amuñ luñ seeñu boo xoolee ku mel ni yàgg a baax tey muy taxaw ba mën a jël ci li Ousmane Sonko doon wax bi ñuy def pacte social bi mu ñëwee naan Abass yéen a ma yoreel añ man sax añu ma muy jaar foofu. amul matière bii ñun ñu am bay taxaw bala mu ko wax ñu waxal ko suñ bopp ba pare. ok du tee nag ñu ànd. du tee ma fonk ko sopp ko ndax fii lañ doon toog bi ngi fàttali sànq lu demee noonu. bu ñu ñëwee ci li nga xam ne loolu la ñuy wax muy assemblée ak oto. luñ sib ci APR daa araam ci ñun. député dafa war a oto. waaw man loolu laa d'accord du càgg ne comme ni mu ko waxee Macky Sall daf doon denc lu daal di ñëw xam ne ñi ñoo ëpp. yéenewu leen ay 4x4 yam daan jox ay député pour yàq tax seen ligsi tax yéenewu leen ko. mu ñëw di leen jox indemnité 900 000 ba pare di leen joxaat bon d'essence ba kii ne El Malick sax mi ngi ciy wax naan xanaa da koy naan. xanaa dañ koy naan. loolu yëpp wax na ko. ak yokkute yooyu mu wax yëpp ne moom la El Malick wax ci discours ba léegi lii rek lañ ci jàpp. loolu mooy lu baax li. loolu lañ leen fale. yéen dañ leen a fal. loolu la ñu fale député yi pour ñuy càmbar lu baax loolu. dañ koy tàcc dañ koy magnifier ak yooyu. mais bu amee benn mbir bu ciy taxaw ñun ci loolu la ñuy gën a teg suñ loxo parce que loolu mooy tax askan wi wóoy di ñu gën a wóolu. di leen fi gën a teg ñu dem ba 50 ans. amaana yéen ñenn ci yéen. fii nga toog yaa ngi fi nekk. amaana am na keneen ku ko mérité wala nangam nag bu ñu askan wi dee gën di wóolu di gën di wóolu fi nga nekk ëllëg keneen mën na fee dem tege. wala nag parce que nag am na ñoo xam ne bi ñu leen waxee assemblée am na ci ñoo xam ne bi mu baree dañoo désister. ba pare ànd ak yéen ñenn ñi ànd ak yéen campagne mel ni ñoom sax la ñuy fal. parce que bëgguñu mu yàqu. loolu nag li concerné biir parti bi ñi ci am xalaat bu mel ni man laa yor parce que man xalaat boobu laa ci am. mais bu ñu ñëwee ci oto yi ci boppam. moom nee na yëgul xamul wala nangam. mais loolu peut-être man dama koy laaj. loolu maanaam loolu dama jàppale bu koy wax maanaam surtout que dafa nekk débat boo xamante ni ci mbedd mi lañ ko créé mais du débat bu existe. dama ne ko man li ma wax j'insiste. je persiste signe. oui montant ba ñu wax ne moom lañ jëndee. oto yi montant 50 man mënuma ko confirmer. parce que gisuma ko. même démb bu dul moom démb waxtaan naa ci ak député. voilà lii la ma wax. mais loolu problème kon nag député boo xam ne ñu ngi lancé appel d'offre ba xam ki ko ba ñu ki nga ko jox te benn député bu taxaw fii avoué ne moom yëgu ko loolu déjà problème la. bu dee noonu la demee rek. problème ñëw na. mooy que ne kon ñoom ñi nekk di saytu gouvernement bi ak yooyu ñoom seen biir assemblée kon am na luy xaw te yëguñ ko. te loolu bokk na ci li nga xam ne. non saa wolof dama ne tungu ni teg ñooy nataal. man li ma la wax. waaw mooy yaa ngi teew waxal. man li ma la wax. loolu munu ci waru ci mën a débat sax. parce que du débat. man dama ne gis nga décision acquisition de voiture bi. loolu yëg nañu ko. yaa ma dégg. waxtaan nañ ci conférence des présidents bi ma bokk. waxtaan nañ ci groupe parlementaire bi ma bokk. mais dama ne. Sénégalais yi dañoo avancé ay chiffres. yoo xam ne man mënuma ko confirmer. comme mënuma ko infirmer. parce que nag kenn ku ne dafa am rôle bu muy liggéey. man du ma questeur. du ma membre du bureau. du ma questeur du ma membre du bureau. nekkuma aussi président commission. loolu leer na léegi xaaral baal ma kon bu ñëw ne ñun suñ biir contre la wante wuñu. non ci li nga wax nii non xam nga tey. parce que kenn ku ne aussi dafa am foofu responsabilité yam. tey bu laajee ëllëg assemblée contre assemblée mais assemblée day contre assemblée. mais maanaam bu ñu jàpp ne c'est pas parce que député yi xamuñ ne wala amuñ guñu certitude que ne montant bi 50 millions la. kenn boog ñun ñu ngi nëbbante wala boog ñun contrôle suñu borom. loolu du débat. loolu débat quoi franchement. waaw xam nga man bu député taxawee ne xamut ban montant la. danaa ko laaj lu tax moom parce que assemblée waxuma la biir assemblée. ñoom sañ nañ sax dem port. nuñ koy wax commission xaw ma lan enquête am na nuñ koy tuddee tur boobu laay fàtte. ci jamonoy Ousmane Sonko déedéet waaw enquête parlementaire waaw. ci jamonoy 13e législature bi dem nañ defi ko ak Cheikh Kanté. biñ yeggee ñu di leen toroxal wala yu demee noonu. loolu mooy waxuma la yéen ci biir périmètre bi ngeen nekk yéen la yàlla may. ni ñu falee président Diomaye noonu lañ leen falee. ministre yi dañ leen a tabb.
waaye yéen dañ leen a fal. lu leen neex lu ngeen bëgg a xam léegi yow ndegam yow li xew ci réew mi bu amul lu lënd yow lañ ko war a laaj nga toog ne li xew biir assemblée xamoo ko. kon débat bi Ousmane Sonko doon wax ak député APR ci jamono bi day daal di mën a ñëw poser non xaaral tuuti rek ñun yàllaa dogal dañ leen a yónni bëgg ngeen di ñu xoolal lépp naan nii ba askan wi kenn du ñu sañ a ree wala ñi ñuy yéenee ñu échec ñooñu duñu am ndam ñun li ñu wax gis nga les patriotes. Président de la République gère l'État. Premier ministre gère le gouvernement. Nous les partisans et sympathisants gèrent les coulouna. waaye yéen gérer leen ñu li ci des. léegi nag loolu boo taxee fi wax ko tey li ma ciy wax mooy déjà loo war a xam la muy ñaata lañ war a jar parce que loolu transparence daf ko wane. ban société moo gagné marché bi war nga ma koo mën a wax fi mu toll ni boo ma ko waxul dese ngaa def xaj na sa liggéey. biñ la fa yóbbu boo fa jógee yu mel noonu dee ko am parce que tamit dañoo soxla transparence lu demee noonu léegi 54 millions 900 000 fois 12 fois 5 moom moo lay jox 54 millions 5 ans yu jot loolu man sama bopp jël 60 millions jënde ko oto moo ma gënal ñuy jox député indemnité 900 000 francs ba pare assemblée ma jënde ko 72 millions sax laa wax wala bu 90 millions bi jënde la ko député yi foofu laay wax moo ma gënal di jël indemnité bi di ko continuer nee naa la 90 millions jënd leen ko mooy V8 yi ministre yi man yor jox ko député yi moo ma gënal di leen jox indemnité chaque mois 900 000 di leen joxaat bon d'essence xëy na dañ koy naan wala dañ koy deseeroo waaye damay sàkku ci ñoom bu dee ne Pastef la mu def lu gën Macky Sall da doon yàqate xaalis tey 4x4 yooyu war ngeen a mën a am oto mais war ngeen a mën a xool ban oto la am na oto yuy gën a yomb est-ce que yooyu la ngeen jënd tey 54 millions la wala du dara wala du loolu mu nekk 30 millions yàlla nag ma yey yàlla na ko doon bu waa ma tàcc sama fukki loxo ak juróom pourtant nee naa la non déglul rek déglul honorable lu mu waxul quoi lu mu jaaxal quoi mais joxewul montant quoi moom joxewul montant moo tax joxewul montant de 30 millions voilà dama waxuma la 50 waaw non xam nga waxuma la damay anticiper ci leneen man waxuma la non xam nga dama yàlla na la yee yàlla naa la yee déedéet mel ni man dama joxe pour dama ne ñi jàpp ne 25 millions lay jar yàlla nañ ma yey non du ma saa wolof mais dégg naa non xam nga honorable gis nga débat bi fi muy nekkee laay man damay wax li nga xam ne même bu fekkee ne sax nii la demee ni mu war a demee laay wax dama d'accord ne député yi dañu am war a am daamar di ñu doxale suñuy soxla waxaat la ne di leen jox 900 000 francs mu nekk 54 millions jox leen oto V8 90 millions moo ma ko gënal laa wax ne bu nekkee ne boo ma doon tegal rek di ma wax loolu waaye 54 millions yooyu ñu lay tegal mu ne fa jënd xool oto bi ngay jënd parce que am na man oto bu ma gis boo xam ne kii s'appelle Trump li muy coûté moins de 30 millions lay jar moo gën sax oto biñ ma wan ne ma moom la waxuma ne moom la maanaam waaw non xam nga dama xam nga honorable mbir mi dafay nekk dama ne moo ma gënal oto biñ ma wan ne ma moom lay doon Toyota biñ ma wan ne moom lay doon te boobu même député yi ci nekk handicapé am na ci boo xam ne mën nañ ci intégré même siège bi nga xam ne tey moom moo ci nekk ak yooyu kon li ci am solo mooy ñi ciy wax di patriote liñ bañ rek mooy gaay dem ba boo bàyyi ba mbir mi rëcc xam nga ñu gaay naan ma ñenn ñi naan ma détail la dama leen di waxaat li nga xam ne moom la Pape Cheikh Sow wax muy la am solo Macky Sall ay détaillé ko fi jële arrogance moo ko fi jële mais tamit est-ce que fois ni ko honorable waxee du yéen itam da ngeen di jàpp ne peut-être da ngeen ëpp mérite wala bëgg itam gëm-gëm non xam nga xoolal xam nga nag gis nga boo koy defee noonu rek da ngay fausser débat bi xam nga lan la dañu war a am assemblée bu gën ni ñu amee président bu gën am premier ministre bu gën amit confiance ci ñoom waaw mais député yi lu tax ñoom ñuy kii ministres yi wala ñuy def ay enquête parlementaire wala dara lu tax ñuy wax audit am confiance bu ëpp moo tax ñu am fi ay dette cassée 4000 nangam ak yeneen mbir mi du xam nga mbir mi li ci neex mooy ñi nga dégg ñu ciy wax yëpp ci biir Pastef lañ nekk ñiy xalaate ni loolu gis nga bu amul ci parti wala amul ci am réew rek mooy naxantee ngi am te bu ñu naxantee ku naagu daagu
tegu daagu ñu romb la. ok ki koy wax moo la gën a yéene li nga yor moo gën a yéene nga nefa. xam nga tey ñu négoon tey ba xëy tey ñu ne ñu 54 millions lañ jëndee oto bi mu ne fi tëb gaa yëpp di wax taxaw di wax ñu lay wax ngay sëgg li waa ji doon wax naan mënatuñoo siggi xool kenn teel a alerté da koo gën. am na yeneen yoo ciy dégg yoo xam ne loolu du lu leer loo xam ne du lu leer moo tax c'est pas nit di ci taxaw di ci wax mais li ci am solo mooy suñuy député dañu war am oto mais nañu am oto boo xam ne dana parce que man dama jàpp ne même les du lix mais yaxanal comme ni ko Ousmane Sonko di waxee. parce que tamit nee na bu leen ma dolli budget wala nangam xam nga budget présidence ñaata la xam nga ñaata lañ wàññil président. foo fekk ko am 80 milliards budget par année. ñu wàññi ko ba mu des 49 xaw ma quelque chose comme ça. mais Ousmane Sonko assemblée xam nga lu ñu ko wàññil. benn milliard lañ wàññi ci budget benn milliard lañ wàññi. primature lan lañ ko wàññil 25 milliards ñu wàññi ko ba mu des ñaata 11 milliards maanaam 14 milliards la ñu teg ne tegget dindi ko pour yaxanal askan wi. yow ñu wàññil leen benn milliard mais benn milliard boobu ñu leen teg gis nga tey même boo ma doon wax naan ma fala ne defal nga ma ko sama budget ba pare yéen assemblée bu ngeen amoon ay tool di ko bay tool yi meññ ngeen jënde koy oto sax teewut suñu alal la. maanaam yéen peuple bi fale leen yabal gis nga lu ngeen gën a yaxanal nit ñi jàpp ci seen parce que perception gis nga politique yàgg nga au sommet ba pare lii tax nga continuer di gën a yàgg au sommet loolu perception lañ koy wax mooy njort. njort lu rafet nga baal ma est-ce que duñu leen nangul itam benn affaire comme li mu wax sànq. honorable que ne nañ xaar bilan jot ñu natt leen xam parce que Ousmane Sonko même bi muy bañ loolu askan yi ñoo koy xaar. même Ousmane bi muy bañ démb oto 40 millions dafa jàppoon ne assemblée bi ñu amoon qualité am soxlawul woon député fa nekk di am oto bu ñu kon ñu itam est-ce que duñu leen may loolu nga xamante ni ba dañuy dem ba période bilan ñu natt ba xam ndax 15e législature bi mérite nañ oto 50 millions wala non du question mérite wala nanga waaye li ñu mas a am ci assemblée ci Sénégal bi yee ci gën loolu soxlawul ñuy dem ba naan nangam bëgg mu gën fee gën moo tax ñuy wax di wax li ñuy wax mais doo ñun bu ñu bàyyee ba yegg par exemple tey ñun dañoo nekk ci biir di nekk ay supporters ci biir di supporter ñii nekk ci maa bi nekk ay conseil wala yu dem noonu mais bu ñu gisee benn joueur wala benn affaire boo xam ne wala loo xam ne mën naa tax jeu bi yàqu wala ñu dugal ñu mais dañ koy teel a wax ñu ko seqal rek ñu daal koy joyante parce que ñun ñëpp ndam lañ bëgg maanaam li nga ciy xam mooy débat bi am nii xam nga lu mu am solo gis nga Seydina Omar dafa mas di jiite fi muy tàmbalee di wax avant muy kii rek ñu ne koy bala ngay yeggale sa mbub moomu li tax nga jotle ñu cëkkale nga koy ngay wax fii mu ne dënd nar a justifié wu doomam Abdoulaye Oumou Omar Diop ne ko déedéet da ngeen a am ni ma amee sama baay am ma bañ saa baay cëkkale ma jox ko mu doolee bosom ngir jotle ñu ne alhamdulilah. Omar taxaw na ne bu ma kiyee su ma kiyee da ngeen ma def nii def nii ñu ne ko saay yow doxalal rek. yonent bi la yar ba nga man ko bi la tàggat ba nga man koo wutu nekk xalifaam. bis boo demoon tey ba dëng xamal ne noonu la ñu tàggatee ba boo kiyoon suñ jaas yi ñoo la koy wax. maanaam ñi ciy wax ci kii yi du doon lu may ngëneel. maanaam noonu lañ ko war a mu ngi mel ni Moustapha Guirassy rek bi Guy Marius Sagna waxee ak moom mu génn taxaw wax nii non loolu mooy li war a am. xam nga réew mi nag ñoo tàmm ay tappale ay nit dam leen jiite di leen jiite ci maa tey wala ci arrogance wala ci demee noonu ak yooyu ba ñu nangul suñu bopp ne nii la war a demee mais nii muy demee rek noonu la war a demee. maanaam ñi la koy wax nii maanaam waa IGC comme ni ñu leen koy waxee man moom fa laa considéré sama bopp parce que nag dara du leen laal ay nit dañu taxaw di défendre projet bi. ay noonu biiram waaye li mën a yàqoo ci biir it noonu lañ koy mën a défendre lépp yokkute lay nekk à la limite incha allah ñu def fi plus de 50 ans.